sur la Senactu 44.com. asalaamaaleykum chers amis internautes du Senactu 44 ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xamante ne bi yéen a ngi koy ànd ak ñun saa su ne ginnaaw itam mbégte ak contentement jënatu ak yéen ci yeneen jotaay mbokk yi comme ni ñu ko baaxoo defee saa su ne ñëw ci askan wi waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne bi moom mooy tolluwaayub dëkk bi mbokk yi actuellement nag ñu ngi fii li nga xamante ne bi moom moo di Géejawaay ñëw rek fas yéene waxtaan ak askanu Géejawaay waaye itam askanu Sénégal lu jëm ci li nga xamante ne bi moom moo di tolluwaayub réew mi la di réewum Sénégal mbokk yi kon jërëjëf jëf incha allah dañu daal topp rek dugg ci askan wi waxtaan ak ñoom ci mbokk yi tolluwaay bi réew mi jërë ngeen jëf ginnaaw itam ñu ñëw addu ci li nga xamante ne bi moom moo di dialogue bi nga xamante ne président Macky Sall woote woon na ko démb ba wan jàngat nga am ci dialogue woowule waaw dialogue bi nag daanaka topp nañ ko suivre nañ ko nag bu baax a baax waaye nag pour man nag ab njiitu réew ab kilifa su wootee nag war nañ ko wóy ak nu mu mënta mel ak nu mu mënta toll war nañ ko wóy su leen waxul jox leen daanaka dinañ fa jëlee leneen loo xam ne ñoom it dinañu mën a téeli ndax nag daanaka kilifa woo la ñëwoo kon su ëllëgee dama naan yow waroo am baat ci réew ma waroo am kaddu ci réew ma ñi dem nag gàcce ngalaama njiitu réew mi nag la mu wax nag dégg nañ ko nee nañu app bi nga xam ne moom la joxe bu jotee dana joxe réew ma mbaa ñu xool keneen koo xam ne joxe ne kon moom damay wax ni gàcce ngalaama vraiment macha allah maanaam ñàkk dem gi nga xamante ne bi majeure partie opposition bi ñàkk nañ koo dem ci boobu léegi jëloon ndax yaakaar nga ne ñàkk dem googu noonu buñ ca demoon dafa am maanaam lu leen fay gaañ wala lu ni mel ñàkk dem googu noonu ñëpp a ngi naan ñu bëre ñu ëpp si mbooloo mi ñu ngi naan piège la waaye man jàppewu ma ko piège ndax nag njiitu réew mi wax na xas na daanaka ab kaddu la yor wax na ko daanaka ba réew mi ba askan wi yëpp daanaka jàpp ni moom bokkatut day dem daanaka kon ñoom daanaka la ñu war a daanaka sikki sàkk warul am war nañu mën a dem daanaka am fa ay kaddu yoo xam ne war nañ ko wax si askan wi yëpp déggandoo ko ñu xam ne kat ñoom lii lañ wax ñu xool njiitu réew ma lala leen di tontu nag. jàngat ma ci am daal mooy Macky wax dëgg fa yàlla élection yi waru ko woon a sax aj du yoon élection yi date biñ ko jàppoon boobu la ko waroon a bàyyee ñu def élection yi waaw opposants yi nga xamante ne 19 opposants la ñi nga xamante ne ñu participé nañ def nañ seen motivation ba pare dañ leen a waroon a bàyyi ñu continuer quoi mais wurte kii nii ba échec di amee 17 personnes di génne bañ naan waaw dañuy aj élection yeeg yooyu du yoon quoi te ci Karim bi nga xamante ne moom la bëggoon a dugal tamit ñun jeunesse wax dëgg fa yàlla sax ñun ñoo gën a soxla Karim que ni Macky Sall Karim ñun bu ñu sañoon élection yi da ciy bokk waaw. yow daal boo sañoon Karim toog ci réew. waaw Karim Wade man bu ma sañoon day ñëw représenté wu quoi parce que Karim depuis jeunesse bi bëgg nañ ko quoi ñun bëgg nañ ko ci suñu xol ñun jeunesse bi yëpp bëgg nañ Karim waaw. nan waxtaan bu waxtaanee jubóo. nan waxtaan lan la lépp waxtaan la rek lu mën yi même yaay ak doom dañuy waxtaan nañuy waxtaan rek loo waxtaan rek da ngay jubóo waaye ba bu waxtaan amul jubóo du am nañ jéem a toog trouver solution ñu toog waxtaan rek laa gisuma la ñu dërëm ñun ñëpp bu bonee ñun la bonal bu baaxee ñun la baax ñun ñëpp a ko bokk nan waxtaan rek Macky Sall liggéey na fi def na fi keneen tamit bëgg na ñoo def waaye na lépp na rafet rek ba na rafet ba nu mu demee rek na lépp rafet waaye élection yi itam yi mu reporté ba woote dialogue am ci ba coowul jàpp dat am ci wan jàngat nga ci am xaw ma si benn wax jàngat nan waxtaan rek nan waxtaan bu waxtaanee dinañ jubóo waxtaanee ñi mu war a waxtaanal jubóo dina am waaye aw ma si benn jàngat wax dëgg yàlla moom du yoon moom le fait que opposition bi demul loolu jàpp ne maanaam ñoom teguñu ko fenn teguñu ko fenn moom teguñu ko fenn lu tax nga wax loolu teguñu ko fenn kay na moom bi nga koy fal da nga koo tegan si loxo yu wóor waaw moom nag moom nguuram jeex na dem si jàmm rek bàyyi ñu continuer waaw macha allah donc yow daal da nga jàpp ne aj bi nga xamante ne président Macky Sall aj na ko élection yi loolu maanaam nekkul li nga xamante ne bii moom moo gënal ndawi réew mi non non gënal ñu réew moom gënal ñu mais lu waay def rek daal tax mu def ko lan ngay ñaan président Macky Sall Macky waaw Macky moom li ma koy ñaanal jàmm laa koy ñaanal mu bàyyi ndaw ñu liggéey képp moom laa koy ñaanal dialogue bi nga xamante ne président Macky Sall woote woon na ko démb te maanaam mën nañoo wax ni li fa Sénégal lay doon xaar muy datam élection yi gisuñ ko donc loolu wan jàngat nga ci am waaw man moom lenn moom gis naa ko Macky Sall moom xam naa ne moom parewul sax pour joxe suñu réew mi troisième mandat lay carte Macky moom waajagul sax pour démissionner. yow daal jàpp nga ne balaa la 2 avril Macky Sall du fi jàpp dat. non Macky Sall moom du jàpp dat. waaw duñ pexe. fi ne li fi sës rek lañ mën a def. macha allah donc lan mooy kaddu gu mujj gi. waaw mooy maa ngi sant ñëpp. di ñaanal ñëpp jàmm. tamit di ñaan yàlla suñu arab yi nii yàlla defal ñu fi jàmm ndax ñun fii lañ am. suñu xëyee fii lañ jëm si ñun
fii EDK fii mooy suñu lépp fi la ñuy joxe dépasse suñu waajur yëpp fii la ñuy taxaw di sant Sénégal yëpp daal di leen waxal ne leen dara jàppatoo bàyyi rek lépp day baax incha allah. Sur la Senactu 44.com.